الذكرى TV. الذكرى تنفع المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. mbokki jullit yu tedd yi, seen mbokk seen soppe Mouhamadul Bachir Cissé ibnul Xaaji Ousmane muy tibbee nayób lislaam ci xolam tudd ko ci làmmiñam jëmee ko ci kenn ku mu ci yéen di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. di ñaan yàlla li nayoo boobu làmboo ci jàmm làmboo ko ci yërmande ak barke ko yàlla sëmbërtal ci xeetu sayyidil wujud sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di sant yàlla subhaanahu wa taala buur bu màgg boobu ci xéwal yu rëy yi nga xam ne defal nañu ko, waaye it di julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mbooleem xéwal gu yàlla xéwalal ab jaamam ci muhammad moomu la ko jaaral. di sàkku ci yàlla mu jullit ñi ci moom, di julli it ci ay saxaabaam yu tedd ya ak waa këram yu laab ya. di ñaan yàlla subhaanahu wa taala nañu jéggal suñuy mboole mi rëcc-rëcc ya ca feeñ ak ya ca nëbb, waaye nañu nangul suñuy mboole mi jàmmu ya ca feeñ ak ya ca nëbb yépp. bu ko nangoo mu fulal ñu ko kem mbaaxam nga ak yërmandeem ja ak kàttanam nga bi xurmati sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. tabaarakallahu. waxtaan wi nga xam ne moom lañ fas yéene def mooy waxtaanee kenn ci nitu yàlla yi nga xam ne dañoo jël seen lépp jox yàlla, jël seen lépp jox rasulullahi ba yàlla gërëm leen, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama gërëm leen. mooy al cheikh Ahmadu Bamba xaadimu rasul, suñu maami leer ju tedd jooje ñu gën a xam ci sëriñ Tuuba. ndax tabaarakallahu niñ ko miinee ci daara ji ñu ngi toll ci weeru safar, te buñ ne safar rek tabaarakallahu xel yépp daañu daj màggal ga. bu xel yi dajee màggal ak Tuuba ga, xol yépp danañu daj borom Tuuba ma waral màggal ga. loola yóbbee mbokk yu baree bari ci daara ji sàkkoo ndoor ñu amal waxtaan ci jëmm ju tedd jooju di sëriñ Tuuba. bokk na ca mbokk yooyu suñu doomu bàjjan, suñu soppe Mor Darami, taalibeb sëriñ Tuuba ca South Africa. tabaarakallahu dana ca bokk suñu wóllëre, suñu soppe Mouhamadul Fadal Kan. dana ca bokk it suñu mag, suñu kilifa Mouhamad Cissé ca South Africa, ak mbokk yu baree bari ci daara ji. ma xeebu ci lool, xeeb sama bopp ci waxtaanee ku tedd ku màggee ni sëriñ Tuuba. xam naa sax waxtaan ci moom, ci dund baak jaar-jaar ya lenn la, ak ci njàngale mu yaatuma loolu moom xëy na tabaarakallahu ñu mën ca asdëf, waaye jëmmum ju tedd ja moom xawma ku xeebuwut ci waxtaanee ko, waaye man xeebu naa ci. bu ko defee incha allahu taala dinañ ko doxalee noona, waxtaan ci dundam ak jaar-jaar ya ak i njàngaleem ak lan lañ ci mën a royee ñun ñii di ay sëtam yu gane àdduna ci ginnaawam. mu bind fi mbind mu baree bari baxal ñu fi, rawatina ñun ñi ñuy tuddee jàngkat yeeg doomi soxna yi, ndax dalee na jox ay leçon yu baree bari ci dundam ak tabaarakallahu ci ay waxam. mbokk yi, damay déparé rek ci defal la taarif kan mooy sëriñ Tuuba, kan mooy al cheikh Ahmadu Bamba ci fu mu feeñee jamono, maanaam fu mu ganee àdduna, ak ci yenn ñaari wayjur la ganee àdduna, ak man at la ak gane àddunaam lan la junj. tabaarakallahu miinee nañ ko turu Ahmadu Bamba.
miinee nañ ko turu xaadimu rasul te danaa wax lu waral xaadimu rasul. miinee nañ ko turu sëriñ tuuba kam ñun setu leeram yépp niñ koy wooyee, waaye turam xaqan bu ma sukkandikoo ca irwa un nadimi min adbi xubbil xadimi bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko taalif, mooy turu sëriñ tuuba dëgg-dëgg muhammad. moom boo ko toppee ak muhammadiyatu dafa fës ci moom lool. muhammad mooy turam carrément donte danañ koy wooyee ahmadu. muhammad moomu kan mooy woy juróomu góor muhammad la, maanaam mooy ki ñuy wax maam moor anta sali. moor goo fi dégg rek tabaarakallahu ci olof muhammad la guñ olofal. kon muhammad la di doomi muhammad muy maam moor anta, kooko di doom ci xabibullah, kooko di doom ci ku ñuy wax muhammadul kabir mbàkke. muhammadul kabir mbàkke mii moom lañ miinee di ko wax maam maaram mbàkke mi nga xam ne tabaarakallahu ay wëli yu rakk ñoo meññee ci moom, ay wëli yu rakk ñoo soqee ko ci moom. kon ahmadu bamba ngoog boo ko xoolee ci wet ak woy juróom bu jigéen ku lislaam xam la, koo xam ne la tabaarakallahu ku nawloo la, di soxna maryama bintu muhammad. gis nga muhammad yi tudda mu ngay feeñaat. moom ahmadu bamba ibnu muhammad, woy juróom ibnu habibillah, waaye boo ko toppee woy juróom wu jigéen it maryama bintu muhammad la. soxna maryama moomu di doom ci waliyu bu ñu tuddee muhammad. muhammad moom di doom ci beneen muhammad. muhammad moom di doom ci ku ñu wax xamaad. xamaad moom di doom ci ku ñu wax aliyun busoobe. aliyun busoobe tabaarakallahu buso buso yi ñooñ seen ab sangangoog, seen maamangoog. soxna maryamu bintu muhammad moomu nag ñu ngi ko doon wooyee jaaratullahi, moo tax ñu gën koo xam ci maam jaara. ba tabaarakallahu boo doon seet ay turandooram ci réew mii di Sénégal ak bitim réew dana bari lool. jaaratullahi gi nag dàkkantal la, waaye tur wa xaqan mooy maryama, soxna maryama la tudd. li taxoon nag gannaaw maryama la tudd ñu di ko wooyee jaaratullah. jaaratullah mooy fi di jéebéerab yàlla bi. kuñ ko wooyee rek am na melo yu ne ci moom. melo yooyu moo doon lan ak xiw giñ gisoon ci moom, ak ragal yàlla gu mat sëkk guñ gisoon ci moom, ak bari lum daan jaamu yàlla ba mënoon ci sax tabaarakallahu góor ña waxumalaak nag jigéen ña. ak mokkal gi mokkaloon alquran ci làmmeñ wa ak ca mbind ma, rafetle ko lool. yooyu melokaan yu ne ci moom te lépp di melokaani sang taxoon nañu ko daan dàkkentelee jaaratullahi jéebéerab yàlla bi. soo ko toppee cosaanam ci tukulóor ya la bàyyee ko moom soxna jaaratullahi. nit ki noonu it sëriñ tuuba boo ko toppee ci wet ak papa, boo ko toppee ci wet ak yaay, lépp rek tabaarakallahu ca tukulóor ya lay dellu. ndax ay maamam ñu nga bàyyee ko woon ca fuuta ñëw tuxu si fii nga xam ne tabaarakallahu mooy jolof. boo leen toppee it seen cosaan la mu nga bàyyi ko ca bayaadu yiin ya, mooy fa ñuy wax Mauritanie ci jamono bii tey tabaarakallahu. ahmadu bamba mu ngi gane àdduna ginnaaw ci diggante ñaari waajur yu tedd yii la, ci dëkk bu ñuy tuddee mbàkke bawal. mbàkke bawal yow mi jógee Dakar di dem Touba, dëkk booba ngay jub avant ngay dugg Touba, nga xam ne daanaka léegi sësoog naag Touba, dëkk booba la ñuy tuddee mbàkke. dafa am mbàkke bawal, am na mbàkke kajoor, am na mbàkke baari, waaye mbàkke gii nga xam ne moo sës ci Touba di mbàkke bawal, dëkk boobee la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu feeñee ci jamono. soo ko xoolee ci atu gàddaay ak yonent bi mu ngay tolloog 1270 hijriya, maanaam atam junne mu tegal ñaari téeméer ak juróom ñaar fukk ci gàddaay ak sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moom mooy atam shar'u. moo tax woykat ba woy ko ne qad wulidal xadiimu thumma sharaa shari'atal muxtaari aama sharaa. boo jëlee baatu shar'u nga xisaab ko 1270 la lay jox. at moomee ci la cheikhul qadim feeñ ci jamono. shar'u boobu nga xam ne nag ci la feeñ ci jamono junj na junj yu rëy. shar'u lu muy firi ci olof rek mooy yoon. kon tabaarakallahu mu ngay teele junj ne nit lay doon koo xam ne ku tegu ci yoon lay doon, du ko wàcc ba muy dajeeg boromam subhaanahu wa taala. waaye mu ngay junj it ne nit lay doon koo xam ne kuy liggéey lay doon, kuy yeesal lay doon lu yaatoo yaatu ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu lislaam. waaye mu ngay junj it ne nit la koo xam ne fokk aw yoon muy ab tariqa dana feeñee ci moom tabaarakallahu. loolu lépp mu ngi ci biir junjët aama shar'u boobu nga xam ne ci la gane àdduna
ba tax waxkat bi na qad wulida al xadimu thumma sharaa shariata al muxtaari aama sharaa. aama sharu boobu nag boo ko xoolee ci atu miladiya bi dalay jox côté 1853 ca juddug Seydina Isa mooy tolloog at mi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba tabaarakallahu feeñee jamono ci dëkk boobu ñuy tuddee Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal googu nag duhut fa doxandéem way juróomi duhut fa doxandéem ndax maamam di maam Maaram Mbàkke moo sañ ci Mbàkke Bawal googu radiyallahu anhu. way juróomu góor di Maam Mor Anta Sali mën na la turam xaqan mooy Muhammad boroom xam-xam la woon moom Maam Mor Anta ku feesoon dell sax ci sharia waaye it boroom xam-xam la woon boo xam ne ku amoon expérience la xam lii dox ci jamono ak li koy doxal. loola taxoon na waxtu woo ñëwaan këram ñaara koy wër kii di tërallu ab darsu bu muy jàngulu tabaarakallahu kuy làcc ci masala waaye koo xam ne it ñëw na di diisu ci lu jëm ci mbiru goxam ak mbiru këram ak mbiru njabootam nam koy taxawee. looloo waraloon tabaarakallahu ñi fi nekkoon di ay buur ci jamono boobu ñu jaxasoo woon ak moom lool ndax xikma bi ko yàlla joxoon sagesse bu mat sëkk ak tabaarakallahu xam gi nga xam ne xamoon na ko jamono li koy doxal boole ko xam lool sharia sax ci tabaarakallahu di ko jàngale nga xam ne nekkoon na qaadi ci qudaatu jamono. tabaarakallahu bu ko defee nag Ahmadou Bamba ngoog ci taarif ba ca barab bam feeñee jamono ca at ma ci diggante ñaari wayjur yu làpp yi waaye ci diggante askan wu sell woowa nga xam ne boo ko toppee tabaarakallahu askan wu sell woowa boo ko toppee kilifa yu baree bari ci kilifa yii ci réew mi macha allahu ci woowale askan lañuy sosoo tekki hut ne ku sosowul ci askan woowu baaxoo waaye askan woowu daal ñi fi baax ci réew mi ñu xam leen buñ di fukk lañ boo ko compté juróom-ñaar yépp ci menn askan woowu lañuy bàyyeekoo. Sëriñ Tuubaa ngoog feeñ na jamono ci at mii ma la wax ci diggante ñaari wayjur yi tedd yii ñu yar ko ni ñuy yaree ab jullit teg ko ci yoon wi ba ay atam tollu fum dalee jàng wayjuram wu góor di Maam Mor Anta yóbbul ko koo xam ne nijaay la ci soxna jaaratullahi mi jur Sëriñ Tuuba maanaam rek ñu yóbbu ko kon moom Cheikh Ahmadou Bamba ci maamam koo xam ne nijaayu wayjuram la ñu koy wax sëñ Mbàkke Ndumbe foofu la ko Maam Mor Anta yóbbu kookoo ko jàngal alquran. sëriñ bi tabaarakallahu jàng na fa alquran ci diir bu gàtt ba koy waaj a mokkal waaye jotagut koo tari boobu mu ngi ci ay atam yu néew a néew yàlla dogal sëriñ daaraam boobu di sëñ Mbàkke Ndumbe nga xam ne tafsirkatu alquran bu mag la woon ci jamonoom boroom xam-xam bu mag la woon yàlla dogal mu daal di nelaw njëkk sëñ bi alquranam tabaarakallahu mu koy tari mu daal di dellu siwaat nag ci woy juróom wi di Maam Mor Anta foofa la mottalee njàngam alquran kon ba mokkalee alquran mu nekk nag ci tajwid ba muy rafetal ga ak tasxiix ba muy wéral ga ndax xam nga ne mag ñi li leen wutaleeg ñoom alquran dañ ci daan def temps lool bu dee xale yi nag léegi dañ koy naan ci ñaari at ñett gën caa bari ñeenti at ci internat yi tabaarakallahu bu dee mag ñi nag dañ ci daan yàgg waaye buñ ci yàggutit yàlla wërsëgal leen kam ñenn ci ñoom ñiñ daan teelee wattu alquran du tere ci diggante tasxiix ba ak tajwid ba dinañ ci def diir bu yàgg boo xam ne loolay tax alquran dootul mos a génnati ci seen dënd ya maanaam rek di gëstu alquran ci di ko rafetal ci di ko wéral di topp alquran ak ay sew-sewam loola jaaree ko ci xam-xam biñ daan tuddee ñoom wàññi nga xam ne dañ ci daan taalif ay téere di konti baati alquran baat bu nekk ñaat nangami yoon la ñëw ci alquran bii nga saar sàngam bii nga saar sàngam xeetu wàññi yooyu gannaaw buñ demaan bañ ne mokkal nañ alquran tari nañ ko daan nañ ci nekk ab diir ca rafetal ko ca mbind ma ca làmmiñ ba ca yooyu yëpp loolu yi tabaarakallahu mu ngi ko defee ci ron way juróom wu tedd woowu nga xam ne mooy Maam Mor Anta Sali gannaaw léegi nag alquraanam mat na sëriñ bi rafetal na ko lool ba mujj bokk ci musaxixiin yi mu sóobu nag ci jàng li nga xam ne mooy xam-xam foofu dinaa taxaw ndax siira buñ koy nettali na ko sama sang ba sama sëriñ ba sama maam ji alxaaji abdusalaam Gey xafidahu llahu wa ayyadahu wa nasarahu di waxee rek moo xam siiraab sayyiduna muhammad la
moo xam siiraab kum ci gaa yu baax yi la mu ne buñ ko royu rek xamul njëriñ su fekkee waxtaanee dundu sëriñ bi daal dégg ak eskay rek lañ ca mën a xam ndaw ñun ñoo nekk ñu perte kon tabaarakallahu bu ñuy waxtaanee dundam ba ak jaar-jaaram ba am na ca lool luñ mën a roy la lool sax ñu góorgóorlu roy loolu ndax mbaax googu nga xam ne moom la ko yàlla jox ñu xam ca ab cër waaye ñu nettali xiste bi rek nga daanu ne est-ce que sëriñ bi amul morom te fañ la nettali ne la fa la jaar lu fa bari loo mën a roy la te jéemoo caa roy dara boo wootee ne bëgg nga ko it loola nekkul dëgg teel googu ñu ko teel a jàngaloo alquran yow mi nga xam ne sëriñ Tuubaa nga yaakaar xam doom ne tuddee naa ko xaadim ngel la bul wor sëriñ Tuubaa xaadim moomu ker bu matee xammee liif ak morom ma yóbbu ko ca daara ja mbaa jàngukaay ba fexeel ba daal alquran muy téereb yàlla bii na jiitu ci dënnam ndax moom foofu lañ ko jaarale képp ku njabootu ci moom it tabaarakallahu foofu la jaarale waaye Ahmadou Bamba laa bëgg mu gane àdduna nga ne tuddee naa ko xaadim mu am 6 ans nga yóbbu ko ca nasaraan ba nga xam ne daraay ci leer rek alquran duñ ko def ci dënnam ba kooku bu màggee ëllëg xeex yoon wa yow may waajuram yaa xeex yoon wa erreur ji ci diine jéeg turuq yi ci biir diine ji yépp boo koy topp lu cay am ci yàqu-yàqu rek ci façon yu mel noonu tabaarakallahu lay jaar kon loolu am njàngat la nañuy jàngaloo suñuy ndaw rawatina nag buñ demee ba jël leen wéer leen ci gannaaw mag ñu tedd ñii rawatina ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba gannaaw mokkal na alquran mbokk yi mënoon na yem ci wattu alquran rek toog jàngale ko tabaarakallahu mu am yiw lool waaye dafa gëstu li nga xam ne mooy ulumu shar'iyya ndax loola moo lay jéngal alquran ba du la rëcc loola mooy tax alquran nga am cafkaam dëgg ndax mooy tax nga xam ko mu topp xam-xam yooyu nag di ko gëstu ci ay gox yu wuute dinaa la tuddal ñenn ci ñi nga xam ne jaar na ci seen loxo tabaarakallahu gëstu xam-xam xam naa mën nañ ko tuddee am njàng waaye jàng-jàngalu la rek ndax koo xam ne ay fuyudaat la yàlla sotti ci moom ay anwaar la yàlla sotti ci moom ay asraar la yàlla sotti ci moom njëlbéenam ak mujjam mënoo koo xàmmee kooku buñ ne la jàngee na barab sàngam it ci waxeen rek ak tabaarakallahu insaniyatu waaye njàng ma njàngam jàng-jàngalu lay doon bokk na ci ñooñu mu jaar ci seen loxo nijaayam di muhammad ibnu muhammad ibnu muhammad ibnu hamad miñ gënoon a xam ci sëriñ busoobe kooku bokk na ci ñi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba jàngee na ci ñoom xam gannaaw kooku bokk na ca ñam jàngee koo xam ne doomu tànta la ci waajuram wu góor moom sëriñ Touba maanaam waajuram wu góor di Maam Mor Anta tàntaam kon kooku day nekk maami sëriñ Touba dégg nga ko ni ma ko waxee bu baax a baax koo xam ne doom la ci tàntaay Maam Mor Anta Sali mi jur sëriñ Touba kooku kon maam la ci sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba dem na jàng ci moom xam-xam kooku mooy kan mooy boroom xam-xam bu rëy boobu saalum yépp xam di Sàmba Tukulóor ka Sàmba Tukulóor ka kooku bokk na ca ña sëriñ Touba jaar ci moom tabaarakallahu jàng tabaarakallahu boo ko xoolee it ci geneen wet xaadi bu fi siiwoon di xaadi Muusa Jaxate ñu gën koo xam ci xaadi Makala Jaxate moom it bokk na ci ñi nga xam ne sëriñ Touba jaar na ci ñoom tabaarakallahu gëstu fa xam-xam lu mel ni xam-xamu xaruta gi nu mel ci moom la ko sëriñ bi jàngee ñu nekkoon ay soppe ñoom ñaar di ay wóllëre ay mbir yu baree bari xew ci seen diggante ci bindante ay wëy ndeysaan façon yu xoromu wëy yoo xam ne yi day nekk arab waaye yenn yoo xam ne day nekk arab boo xam ne dañuy ràbbaale olof ci biir yooyu nga xam ne ci seen jamono ñoom dañ ko fonkoon lool ndeysaan dox na seen diggante lu baree bari sax tabaarakallahu bindkat yi bind nañ ko bokk na ci ñi nga xam ne it sëriñ bi jàngee na ci ñoom Muhammad ibnu Muhammadul Karim ad-Daymaani kooku tabaarakallahu sëriñ bi jàngee na ci moom naaru gànnaar la boo xam ne da daan bëri tànk lool Sénégal dëkk bu ñuy wax Njaañ fa la ko sëriñ bi daan fekk kooku moo koy jàngal li ñuy tuddee mantiq nga xam ne branche la ci philosophe mooy li ñuy wax logique ak li nga xam ne mooy bayaan muy littérature arabe ba sëriñ bi géeju ca lool ba jéggi ca dayo topp ko lépp lu doomu soxna di xam rek sëriñ bi jàng na ko ci ay at yu néew waaye ci njàngin woo xam ne njàngin wu way la waaye ci njàng moo xam ne njàng mu ànd ak pratique la mooy tabaarakallahu di ko jëfe ba xam-xam bu bari boobu feeñee ci moom dellu si waat na ci loxol way juróom wu tedd wi Maam Mor Anta
Maam Mor Anta wax naa la sëriñ daara la, mu ngi yor daara, mu ngi jàngale alquran, mu ngi jàngale xam-xam. ca la tànn lu baree bari ci donga yi wuutal cheikhul xadim ci moom, maanaa mu toog palaasam jàngaleem. duwul daara ja lépp lu ko jébbal, waaye tànn na daal lu baree bari ci daara ja jox ko sëriñ baay jàngale, sëriñ baay yar nekk ca loola ba woy juróom wi di faatoo ginni jamono nag mu donnu daara ja yépp ci donnin wu rafet tabaarakallahu, boo xam ne sax moo gën a rafet yorin ba nga xam ne moom la ko woy juróom wu tedd woo di Maam Mor Anta yore woon. ànd googee nag mu ànd ak woy juróom wi ginnaaw bi mu jàngee ba matal ay njàngat yu baree bari mu ngi ci tabaarakallahu. ñib siwul rek wan ko ne ko jàng naa téere yoo jàngut mbaa liir naa loo liirut ak yu nu mel, déedéet. dafa ñëw ànd ak woy juróom wi noonu ma la ko junjee, nekk ci ronam. macha allahu, moom naka jekk niñ ko yàgg di waxee rek, ni màggee noonu la màggete. ak ndawam ak waxambaaneem ak mujjam lépp benn dund bi la doon dund. melo woowu mu xamee woon nag melo la woo xam ne wuraaroon la lool ci ñooñ jamono, waaye àndoon na ca ak teggiin joo xam ne ci biir nekk góog ci roon woy juróom sax bu gisoon woy juróom nekk ci loo xam ne moom gënalul ko, dana jaar foo xam ne ci mat ak teggiin ak yar ba loola dëñ tabaarakallahu, te benn coow di jub. loola di jàngal ndaw ñi ne ak koo mën di doon ak lu yàlla mën di def ci yow ci xam-xam, lu yàlla mën di def ci yow ci wilaaya, lu la yàlla mën di jox ci wërsëg, sa wayjur moom sa wayjur rekk lay doon ba péncam yàlla. sa wayjur sa kilifa rekk lay doon tabaarakallahu ba péncam yàlla. xàq jiñ am ci yow ak teggiin jëla alquran digal nga xam ko ci ñoom, koo mën di doon waroo négliger loolu mukk. waaye bu yàlla defee ci yow xam-xam, mbaa yàlla subhaanahu wa taala def ci yow wilaaya, mbaa yàlla def ci yow li ñuy tuddee wërsëg, nga ñëw di cëppi-cëppi ci sa roon wayjur di ko wan yaay kan, di ko wan maa la gën a xam wala maa la ëppale, yow kera xamal ne yaa gën a jubadi ci nii. bu dee maa la ëppale nga koy jaay, kera xamal ne yaa gën a ñàkk, ndax xam ba xam jeex xam teggi na ca gën, te yow loola nga ñàkk. kon li ma bëgg a junj foofu rek mooy fonk ak wayjur, ndax alquran baqara ba naasi yàlla bu diglee jaamu leen ma te bu leen ma bokkaaleeg dara, lam cay teg rek mooy rafetal leen seen diggante ak seeni ñaari wayjur. bul wax ak ñoom wax ju ñaaw, tabaarakallahu, buñ bëgg nga am te defaloo leen, waaye bul xëccoog ñoom ci dara. donte yow gis nga ne sax yaa am dëgg, bul nangoo am dëgg ci ñoom. melo wii la mag ñi daan ànd ak seeni kilifa ba lépp fa tabaarakallahu rafet. kon ci melo woowu la nekkoon ba côté 1300 ci gàddaay gi woy juróom wu di Maam Mor Anta war a génn jamono. 1300 boo ko xoolee ci atu juddug Seydina Isa côté 1881 jàpp 1882 moom lay tolloog ci la Maam Mor Anta wuy ji boromam ca geneen mbàkke ga muy mbàkke Kajoor. ñu denc ko ca village bu ñuy tuddee Deqale tabaarakallahu. gannaaw loolu nag kon sëriñ bi doon na daara ja ca doxalin wa, waaye am na lum yitte woo, am na lum soxla, mooy xam réew mi, dugg ci réew mi bu baax a baax, gën a jaxasoo. loola it am njàngaleen tax na bi woy juróom wi faatoo jug na def tukki boo xam ne tukki bu yaatoo yaatu ci gox yu baree bari ci biir réew mi ak ci bitim réew, rawatina gox bu mel ni Mauritanie tabaarakallahu. ci mbir tukki moomu nag dajee na fa ak boroom xam-xam yu baree bari ak mutasawifun yu baree bari, jëriñanteeg ñoom ci xam-xam ak mbiru ruuxaniya bu baax a baax. ci tukki moome it ci la fàggoo li ëpp ci téere suufiya, lu mel ni Ihya ulumi diin bu imaamul Ghazali soppem ba, lu mel ni risalatu Qushayri, lu mel ni quutul qulub bu Abi Talib al Makki, lu mel ni jawahirul maani bu Sayyid Ali al Harazim mu jugee ci njàngalem Cheikh Tidiane Chérif radiallahu anhu, ak téere yu baree bari ci téere suufiyanke yi. ci biir tukki moomu ginnaaw bu waajuram yi faatoo ca la ko fàgg. fa ma sukkandiku ba wax loolu mooy minanul baaqil qadim fi siirati cheikhul qadim, doomam di sëriñ Basiru Mbàkke taalif, safha 57 jàpp 58. mbokk yi lan lañ mën a jàngatee ci tukki moomu sëriñ bi def ginnaaw bi waajuram yi faatoo, fekk jàng na li mu war a jàng yépp. mooy ne boo seetloo tey fi réew mii di Sénégal ak bari ay boroom xam-xam yoo xam ne xam nañ alquran lool te mokkal ko,
xam nañ xadis lool te mokkal ko ràññee ko it tabaarakallahu bu baax waaye seen xam-xam ba ñu néew a koy jëriñu lan moo leen ko yóbbee ñàkk a xam réew mi boo génnee bitim réew mbaa nga toog ci réew mi ci palaas diirab fukki at di jàng soo paree war ngaa doxaat diirab ay at jàng réew mi bii téere yi nga doon jàng waaye bii jëmmi réew mi nga war a jàng ndax nga xam fenn fu nekk boo fa demee noo war a doxalee ak loo fa war a placer pour nga mën a am liggéey boo xam ne liggéey bu réussir la sëriñ bi dundam bi yëpp jàngale la waaye fa nga jàngee soo paree yem farak bugg faa doxalee say mbir boo moytuwul du yaatu lool tabaarakallahu moom looloo ko yóbbu woon tukkeem moomu dugg na fa fu ne nag ruq booy xalaat ci réew mi rek dugg na fa jëflanteeg nitu yàlla yi fi nekkoon ci wàllu lasaraar ci wàllu xam-xam téere bu baax bu mu dégg fu mën di nekk mu fekk ko fa uti ko téere moom jaraloon na sëriñ bi lu ne am téere bu baax moom jaraloon na ko lu ne ci dundam te loolu mag ñi nettali nañ ci yu baree bari tabaarakallahu kon daara jàngoog léegi nag kam tukki na ba dajeeg nag nitu yàlla yi am na téere yu baree bari téere yooyu mu amoon ak loola mu jotoon ci ñoom dafa def taasiir ci moom gën koo xiir ci tasawuf gën koo xiir ci tarbiyee jaam ñi yóbbu leen ci borom bi subhaanahu wa ta'ala waaye ci biir tukki moom it boo ko seetee ca la amee cofeel lool ci turuq yi muy tariqa yi nga xam ne ci yooyu jamono ñoo nekkoon ci réew mi lu mel ni tariqatul qadiri bi nga xam ne moom la njëkk a jàpp ci tariqa yi boo demee ca minanul baqil qadim boobu ma la tuddal bu sëriñ Basiru Mbàkke dana fa wax loola lu mel ni tariqa Chazili yi gannaaw ga jàpp na ko gannaaw ga mu jàpp tariqa sayyidi wa mawlaaya Ahmad Tijaani di tariqatu Tijaani boo demee ca minanul baqil qadim sëriñ Basiru dana la wax ne muy mujjëb tariqa boo xam ne sëriñ Tuuba jëfandikoo na ko avant muy jot wirdul maxuud boobu nga xam ne min allahi la bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon moom boo ko seetee suufi yu piir la incha allahu ba ma toppee ci ñaareelu pàcc bi ñu continuer ci waxtaane ku tedd kooku di cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul radiyallahu anhu wa dhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'minin wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun